nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay annulé nag par décret 3 avril 2024 dogal bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall daal di woon na koy jël ci réunion bi nga xamante ne rek doon na ko amal ak conseil supérieur bu magistrat bi nga xamante ne rek niki ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la woon ci weeru mars ci atum 2024 bi kii di Macky Sall nag dafa tamboon rek ab premier président bu cour suprême waaye nag mbir mu mel ak poste yoo nga xamante ne rek moom moo ñeel membre pôle financier ki nga xamante ne rek moom mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay annulé boobule décret. ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop nekk jëwriñ bi ñu dénkoon wàllum tàggat yaram nekk directeur bu LONASE moom nag daal dinañ koy képp foofa ci aéroport international Blaise Diagne ginnaaw nag bi mu doon wutal rek diwaan bu màkk ci lañu ko daal di jox ab notifié wane na ko nag mën a goo génn réew mi. ba tey bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wax ci nomination bi nga xamante ne rek njiital réew mi son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def kii di Mary Teuw Niane wala rek mu dal di yëkkati ay kàddoom nag ginnaaw nomination bi nga xamante ne rek lañ ko nominé mu nekk nag ñetti nomination yoo xamante ne rek ma nga ca moom Mary Teuw Niane mi nga xamante ne moom moo fi nekkoon ancien ministre de l'enseignement supérieur jamono ji nag moom mooy occupé lii di poste directeur de cabinet bu président de la république mbir mu nu mel nag mi ngi koy rafetlu bu baax jarale ko ci plateforme sociale nee na nag ma ngay jaajëfal bu baax son excellence le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci honneur bi nga xamante ne rek daal dina koy am ba tabb ko nag ministre directeur de cabinet waaye nag kontaan na lool nag ci boole ko ci ay jegeñaaleem ak ay collaborateur am nee na nag jamono ji daal li leen war daal mooy ñu liggéey rek fexe ba Sénégal daal di jëm ci kanam ma ngay ñaan yàlla nag mu daal di matal boobule mission waaye nag ma ngay ñaan yàlla rek li nga xamante ne rek moom lañ ko daal di tabb rek mu nekk ca à la hauteur jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.